ja lillahi wa limlin abone jiri mi meja liman abone jiri mi meja dara du fa am lu dul di réew mi meja وجملة خير من الجهاد يا ست وفيها عن الآفات عن شيطان يا جليل ومسكني وكل ما أهول يا الله يا فيس يا سلمري يا فايخ الخلق من بخاري نفسي وديني شمالي والولد ومتني لك ودية الربط وكسى دنياي ما أخرى يا ففيما أنزف رسايا وزف أصحاب النار الجملة من بيتا لخو من أبناء سمن وجملة الإخوان من أخارب في الدين أو في الدين ولا جانب فليكن إسلا ودابا يا سمن تولني ولا تجلني للآذ وارحم جميع المسلمين أبدا وسلم نصر مدى على محمد ومسلكا لسبل ابتداء ومدركا لسبل امتداء وجل يا ربي أبا مسكني في يدنا لك ولما يسني والتمداريا للفجار والفسق والباطل في الدور kaddu yi ñuy wax nag du sunuy kaddu yi Serigne Issa Mbaye mi nga xam ni moo fi Serigne Cheikh Mbaye tey muy kaddu yoo xam ni kaddu yu sant rek la ñun fii war nañu fee sant ñoo fi war a sante ndax sunu waajur wi nga xam ne mooy Cheikh Mbaye Dourou baayam mët jooja Mbaye da ko boole woon akub sëf ab mbaam akub la muy sëf jox ko maam Cheikh Ibrahima Mbengue addiya Serigne Touba ñun kër gi addiya lanu fi addiya nag ka nga xam ni mooy borom addiya ja moom addiya jaak lam booleeg lépp ñoo ko moom kon ñun lu nu fi am lépp lu nu fi indi lépp yéena ko moom nu ndax addiya leen ci kër gi waaye nag ñoo ngi ñaan ci yéen ngeen xam ni amuñu ku dul kër gi képp la nu am xool nu fu dul kër gi xool nu ku dul Cheikh Ibrahima Mbengue lii nga xam ne sunu waajur ko daan def muy Serigne Cheikh Mbaye Dourou ndigal lam fi daan joxe moom rek a tax ñu def ko nii ñu ko defee mu doon ceebu jën ndax loolu ko Serigne Gora Mbengue santoon waaye ndigal la bu soppi ko woon it ngeen def loonu ko ay ginaar mbaa nag mbaa xar ñu defe ko noonu yi incha allahu rabbi loolu yi mooy kaddu Serigne Issa Mbaye. Serigne Cheikh Mbaye daa togg bool bii di ko indi ci màggal gi te booba jamono doy na waar lool ndax adduna musta tëb nam neex faw day naqare ndax alxuraan moo waxoon ni tilkal ayyaam nudawwiluhaa bayna naas kon yéen ngeen nekk ay xalifa wuutu seen waajur teg tànk ba fa mu ko doon teg ngeen di ca yéem te suñ Musaa Ka ne doom moo di baay moo di doom kenn mus sa gis gaynde gu jur xar mbaa baroom kon sëñ Issa ñi ngi lay sant ci làmmiñu sëñ Sidi di la ñaanal ci làmmiñu sëñ Sidi ak barkeb Cheikh Ibrahima Mbengue nga yàgg fi lool nag yàgg jiite sa rakk yi ñu dem ba ñeme lool sëñ Ousmane ñi ngi lay ñaanal yow itam suñu borom wéral la yàggal la fi ndax yow doon jëwriñu Cheikh Ibrahima Mbengue ku dem nag ba yàlla def la ngay jëwriñu Cheikh Ibrahima Mbengue loola kat la koy maye mooy day ndogalu yàlla ak def bu suñu borom def te it nga mat ko lool nag ndax man am na ku dikk ni ma man de lu tax ñu ne Ousmane mooy jëwriñ ma ne mat na ko de te wallahi nii laa ko waxee ndax man duma wax fee waxaat fee kon sëñ Yóogu ñu ngi lay sant bu baax yow itam yow mi fi nekkal waa kër sëñ Mat Jooja Baay wax nga dëgg sa waajur dañ ko defoon am mbaam jox ko maam Cheikh Mbengue ak ñaari saako gerte muy sëfu mbaam
jébbal ko Cheikh Ibrahima Mbengue keroog ban ko jébbalee Cheikh Ibrahima Mbengue ba tey delluwaat xamul fa mu dëkkoon fu mu doonati. Ousmane xam ne tabax topp ay jàkka di tabax ak i jumaa tabax daanaka amul njëriñ ndax nit ki koll bu saako bu ca dara nekku du mën a taxaw kon bala ngay taar wax allahu akbar di wax da ngay regg kon tabax la nga tabax woon jàkka wala di dem di ay def tabax jumaa ñu naa kii moo tabax jumaa def ko aw ñam jox ko nit ñi fi ne tibb ci waaye tibb rek moo ko tabax junniy jumaa ñoo yam kon ñu ngi ñaan suñu borom yàlla defal nu jàmm ngeen yàgg fee ñëw yàgg nu fee fekk ndax ñenn man ni ma ci réer bëriwut ñu amul yëg ngeen ñu baax ngeen ñun nag seeni taalibe rek lañ doon ba sëñ Tuubaa ñëwagut it yéen nu moomoon de yéen nu yilifoon bi sëñ Tuubaa dikkee ngeen yilif kon da ngeen ñoo yilif ñaari yoon loolu ñu ngi koy nangu baax it nag di ñaanal suñu Cheikh Ali mu yàgg fi lool di ñaanal suñu sët bi nga àndal nga xam ne suñu maamam ak suñu baay ñoo àndoon moom itam ñu ngi ko ñaanal baax di la sant nag ci turu sëñ Siidi mii moom itam mi ngi lay sant bu baax ndax nee na bëgg na mbëgg moo xam day xamul nu mu toll xanaa daal di lay ñaanal suñu borom fayal ñu la moom it ñu ngi koy sant mbeng mu yàgg fi ndax xalifa bu woyof la su ko neexoon dis gann ba doon ko ñemee jege waaye daa woyof tooy ban ñeme ko lool ba mu mel ne suñu borom la sax te wallaay du suñu borom waaye moo woyof loolu kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu sëñ bi di la ñaanal yàlla na fi yàlla yàggal suñu alimit yàlla na matal ko naal yim naal mu naal ko ba mu jeex naalaat yeneen naal loolu ci loxo bi yàlla na ko yàlla def jërëjëf sëñ bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ñëw ci bis bi nga xam ne si mooy bisu màggalu Mbéngeen jóge fee ca quartier Gora Mbaye muy Matlabul Fawzayni ànd ak suñu bàjjanu gox Serigne Soxna Ndayka ñu ñëw fii fekk fi Serigne Gora Mbaye mi nga xam ne si mooy jëwriñu gox boobee yàlla dogal muy délégué de quartier koñ boobee ñu koy jaajëfalaat bu baax di ko sant ndax suñu sañoon mbooloo ma nekk ca koñ ba ñëpp ñooy àndandoo ñëw waaye xëy na xel koom jee tax ak xat-xat yi jamono ji moo waral ñenn ci mbooloo mi rek ñëw teew fi ànd ak bàjjanu gox bi Soxna Ndayka ak sëñ Dawdu Sey mi nga xam ne si moom laa àndal dikk fii kon sëñ Gora ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la ñaanal ci barkeb sëñ Touba suñ borom defal la jàmm waaye defal la tawfeex ba say yéene yëpp ci liggéeyal sëriñ bi nga def ko ni nga ko bëggee koñ gox boobee kenn ku nekk xam na ni taxaw nga ko taxawaay bu am solo loolu nag ñoo ngi ciy sant bu baax di la jaajëfal di la ñaanal suñu borom taxawu la sàmm la te aar la ba say yéene yëpp nga yeggale ko ci barke Seexul Xadim. kontaan rek ci délégation sëñ Gora bi ndax sëñ Gora day nit ku baax ku neex a dëkkal ndax dara ñëru ko lu ab koñam te sëñ Gora boo koy xool sax da ngay mujj mu doon ci yow maanaam royukaay ndax liggéey sëñ Tuubaa rek ko ñor muy moom lañu xool ci moom it ba tax na tànk bu mu teg rek ngir liggéey sëriñ bi ñuy koy jéem waaye ñun mënuñu koo fay. waaw waañu moom su màggal gi jub see dina ci waxtaan ak mbokki taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw lëkkaloo ci ak mboolem association ak mboolem kuréel goo xam ni baaxoo nañu ànd ak ñoom ak liggéey Cheikh Ibrahima Mbengue bi su ko defee ñu waajal bërëb bi nga xamante ni si fi la ñuy toggee xéewal yi setal ko fexe ba bërëb bi laab ndax aw ñam fépp fu ñu koy toggee te ci ay doomu aadama rek danañ fexe ba mu laab incha allah. noonu lañ koy mën nañoo xam màggal gi depuis ñaata at yéen a ngi koy def. waaw màggal gi nag xam naa man daf maa mag lu baree. waaye ci tëkk daal li nga xamante ni si wóor na moom mooy lu mu gàtt màggal nañ ko lu mat juróom fukki at ndax Cheikh Ibrahima Mbengue bi suñu borom dogalee mu làqoog léegi war naa jege téeméeri at te mi ngi tàmbale woon ci xalifaam bu ñuy wax Serigne Gora Mbengue doonoon ñaareelu xalifaam moom moo joxe woon dogal ci màggal gi ñu defoon ko màggal gu yam nag bi suñu borom dogalee mu jiitu Serigne Cheikh Diop Mbengue rakam ju baax ja taxawee ko matale ko lool nag ba ci Serigne Sidi Mbengue mi nga xam ne moo ko wuutu ñu koy ñaanal suñu borom dolli ko wér bu baax a baax. xale yi damaa bëgg ngeen dollee góorgóorlu liggéeyal Cheikh Ibrahima Mbengue kontaan nan màggal gi di ñaan yàlla ay at ñu fekkee ko ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu daal xale yi waaw loolu la. Cheikh Ibrahima Mbengue sunu maam ji baax la rek man nag li ma ci xam nga daa bariwul ndax judd na sama juddu waaye daal xam naa daal moom baax na liggéey na ñi fi nekk liggéeyal nañ ko ñu nit nañ ko liggéeyal kon ndax liggéeyal na waaju baax. tey jii nag li waral sunu kàddu gi mooy danoon nag kër Cheikh Ibrahima Mbengue jàmbaari Cheikh Issa Diène liggéeyal yàlla liggéeyal yonent bi
liggéeyal Serigne Touba liggéeyal Cheikh Issa ba yàlla fayoo ko mbooloo mii tey jii di bisu màggalam gi xamante ni moom la ñuy màggal nit ñi di jóge fu ne di ñëw di ko teewee ñuy ñaanal Serigne Sidi Mbeng xalifaam bi yàgg fi lool te wér ndax sëñ Sidi Mbeng moo fi nekk Cheikh Ibrahima Mbeng matu ko sëkk doon murit saadix di ko ànd ak jàmbaaram ja Cheikh Mouhamadou Yëddaali Mbeng yàlla na fi yàgg lool te wér. tey nag ñoo ngi ci bis bu màgg bis bu tedd di bisub Cheikh Ibrahima Mbeng borom ngaar borom daarul xijriya Cheikh Ibrahima Mbeng nag kenn la woon ci góor yàlla yu mag yi nga xam ni bu ñu dajeeg seen borom ëllëg duñu rus ndax conclure nañ seen mission minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahdullahi alayhi fa minkum man xadaa nahbahu wa minkum man yantaziru wa ma baddalu tabdila da ci am góor yàlla yoo xam ne bu ñu dajeeg suñu borom sama borom da leen di xool rek leen yéen borom tedd ngay jikko yi jàll leen ci àjjana du leen sopp yaay ko nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wa duxuli janati li ko sabab mooy li leen taxoon a ñëw ci àdduna xam nañ ko àdduna du kërug fo àdduna du kërug caaxaan yàlla dañoo posé question ni afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun ndax da ngeen yaakaar ne bis du ñëw ngeen dellu si waat ci man wala da ngeen yaakaar ndax dama leen bind ci mpo wala ngeen yaakaar ne bis du ñëw ngeen dellu si waat ci man ñu ne ko ah kay mu ne comme da ngeen di ñëw ta ci ab tukki ngeen nekk wut leen ab yóbbal gën ji yóbbal mooy ragal yàlla wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa na ngeen wut ab yóbbal ndax gën ji yóbbal mooy ragal yàlla waxaat ni inna akramakum indallahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy gën a ragal yàlla Cheikh Ibrahima Mbeng nekk taalibe Cheikh Issa Diène di taalibe borom Touba noonu Cheikh Issa la ñu yaakaar adduna ak alaxira ndax ci ginnaawam la ñu bootu lu ñuy def ci ndigalu waa kër Cheikh Issa Diène lañ koy defee Cheikh Issa Diène boole noog sëriñ bi dox sunu digganteeg sëriñ bi kon bu ko defee ki ñuy liggéeyal borom ñaari ngërëm la ki ñuy màggalal màggal gi tey am na ngërëmal ku tedd ki sëñ Touba ndax fekke na sëñ Touba ca gànnaar ca liggéey bi metti ba waaye am na ngërëmal Cheikh Issa Diène ndax liggéeyal na Cheikh Issa ba Cheikh Issa gërëm ko sëñ Touba gërëm ko kon kooki la ñuy màggalal màggal gi nag toll ci juróom fukki màggal ak juróom-ñett ñu ngi ko 58e édition màggal gi nag tax ñu koy màggal mooy jàmbaar moo wàcc ci aw toolam ginnaaw bi mu wàcc ci ab toolam nag ñu bëgg a barkeelu ca wàcc googu mu wàcc woon ndax xam ngeen ni Serigne Touba bi mu jugee Njaaréem ñu indi ko Touba ci fajaruk àllarba ji dafa wax Cheikh Mouhamadou Moustapha ni ko bis bi na ngeen koy fàttaliku waaye bis bi bu ngeen fexee ba lépp jag lépp lu ngeen sooboote maa nga ca sunu jàmbaar ji nag bi mu wàccee ngaar ñu indi ko fii Touba la mu ñaanaloon sëñ Modou Khady Mbeng da caa bokkoon loolee sëñ Touba ñaanaloon sëñ Modou Moustapha moo tax bis bi ñu koy barkeeloo di ci ñaan jeexitali mooy sunu maam jooju sunu sëriñ boobu sunu kilifa googu moo fi bàyyi ko ñu koy ñaanal juróom fukkeelu at bi ak juróom-ñett ci lañ toll nii ren. Cheikh Ibrahima Mbeng ak Cheikh Issa Diène li ko doxoon mooy adabul mardiya muy teggin yoo xam ne Cheikh Ibrahima Mbeng wane na ko ba mu mat sëkk xam ngeen ne ñun ñii di wax ak yéen am na lu nësaroon sax ñun bala maa ñëw ci Cheikh Issa ak maam Cheikh bin nu joxee ndigal ni ñun day sunu lu ñuy def danañ ci waxtaan ak sunuy sëriñ te sunuy sëriñ ndax yëg nañ li ngeen def ndax waajaloon nañ benn karawaan boo xam ne barki démb àllarba lañ ko nësaroon génn ci mbedd yi wane Cheikh Ibrahima Mbeng waaye bi ñu demee ba ci njabootam ndax xel du doy dem nañ ci kenn ci njabootam sëriñ Cheikh Lagan Mbeng ñu tuddee ko Cheikh Issa Diène mu ne li ngeen di def da rafet na lool rafetlu naa ko waaye ñun de dañoo am fuñ bootu ami kilifa te suñuy kilifa lañ yaakaar adduna ak alaxira te sëriñ ab sëriñ da nga koy tàggu waaye doo ko digal doo ñëw ba ci moom di ko yëgal te mu mel ni bu ngeen nee suba di ngeen di def nangam jekk-jekk wax ko seen i kilifa day mel ni da ngeen leen di yëgal waaye tàgguwu leen te ñun Cheikh Issa Diène lañ yaakaar te ak njabootam ñoo ngi fi buñ leen ko yëgaloon te bañ jox ñu ci ndigal ñu door koo mën a def waaye comme joxewuñ ci ndigal day damay ragal ngeen def ko mu mel ni day xëtt ndigal ki saasa ñun gone yi ñun tout tànk yi ñun taalibe yi dañ koo teg ci suuf daal di koy bàyyi far sax sous-préfet ci boppam wax ñu ni autorisation mënut a nekk ñoo xam ne kon baatin tàbbi na ci foofu danaa la ci misaal ni kër gii ngay seen di Mbengeen njenne la yaakaar bu njenne wootee ku woote day ñàkk diggante Cheikh Ibrahima Mbeng nag ak Cheikh Issa Diène dama koy bàyyeeg si ngi daal di Mbeng mu leeral ci lu bari ndax ñoom am na luñ ci fekke mbaa am na ñoom luñ leen ci nettali waaye ci li ma la mën a leeral daal mooy Cheikh Issa Diène fu mu teg ab tànkam Cheikh Ibrahima Mbeng teg na ab tànkam ci ginnaawam ba Cheikh Issa di jébbalu si am na ñu wax ne Cheikh Ibrahima Mbeng la àndal bi muy ñëw ci sëñ Touba am na ñu nettali loolu waaye lu ci gën a wér daal mooy si ngi daal di Mbeng mii toog dana ko leeral ndem som na yàlla nee na bañ a dugg ci yoo xam ni lay sa taarix kama kaana day ñu dugg ci loo xam ni maîtriser wu ma ko lool boo léegi ñu caméra génne ko ñu ne sëñ bi moo ne woon nangam waaye si ngi daal di mais bu ñëwee dana ko leeral bu soobee yàlla. man mii seen mag ma laa di tee daa nangu ba nga ko waxee rek dugal ko ci suñu groupe boo xam ne si maanaam bàyyi góor a moom suñuy daal moo ko tàmbali woon ak suñu daam général te ba ñuy def ngaar bu njëkk ba ci lañ ko dugaloon biñ ko fi dugalee ñu wax ko biñ ko waxee may mag ci biir
ma xam ne loolu lu baax la ndax ku toll ni sëñ Sidi Mbeng di xalifa maam Cheikh Ibrahima Mbeng war naa am oto man dem ban ma ko waxee maar ci d'accord ñu xam ne ay gone lan nag suñ doole bariwut ñu ne dañ ko def kenn ku nekk nañ joxe junni biñ ko waxee sax nee na junni day mënut a am oto am na ñu ko wax man leen junni yu bari mën naa am oto nan ci dem rek bi yàlla dogalee ñu dem ci ba yàgg ñu jënd ko indi ko dañ ciy siyaara nag di bëgg sëñ bi xam ne sët yi nga xam mooy sëti maam Cheikh Mbeng ak taalibe yi ak ñi nga xam ne ñooy sët yi ak mbokk yi kenn ku ne sa dërëm dem na ci ñi ñaan nag mu yàgg fi lool ndax lii ñu bëgg kat sab sëriñ kenn ku ne bëgg na ko tey def nañ ko kon nag ñu ngi jégalu ñëpp nag suñ doon laaj sab dërëm rek ñu ngi lay jégalu te di ñaan nag kenn ku nekk liñ ci def loo ci mën di def rek yàlla na nga am lu ko ëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa Mbàkke ndax kenn koy defar kan mat na ko sëkk man xam naa loolu bu wér ndax moom ñi fi nekkoon ñoo bokk bàyyi waaye mat na li mu doon man xam naa loolu ndax boo xoolee ni mu defee man nag sama xol dafa sedd ci moom ndax ni ma sama xol sedd ci moom mooy man xale laa maa ngi ñi fi nekkoon ñëpp ñoo fi bokkoon nekk waaye lépp mag ñi bëggoon dafa ñëw bëgg lu ko raw ndax ñun kër gi rek la am moom lañ sama baay daa dénk moom la ñëpp daa dénk bi mu ñëwee dafa daal di ñëw ni kër gii nga xam ne moom la sama mag ñi bàyyi woon ak sama baay bëgg ko ni mu ci bëggoon lépp dinaa ko def te kon ñu ngi koy sant yan na ko yàlla dool di jàmm nag. mel na ni tey. sëñ Mbàkke Mareema ngi fi. sëñ Mbàkke Mareema ñëw na. sëñ Soy bu Jenn ngi fi. sëñ Soy bu Jenn mi ngi fi. Ibrahima mii ma àndal it. Ibrahima mii ma àndal tamit. day taalibe bu nangu. boo ko séenee. sa xel mépp. day dem ci Baay Faal. day dem ci ak Baay Faal. ndax nangu gum nangu. te loolu. mooy firnde. ànd gi. ànd gi nag. yàlla na yàgg. si sëñ Siidi mii. sëriñ Siidi. na ko taalibe yëpp jàpp. bu leen ko xoolee jëmmi sëñ Siidi. bu leen xool nag jëmmi sëñ Siidi. da ngeen xoolee jëmmi baayam. dee leen ko xoolee jëmmi baayam. ak jëmmi maamam. jëmmi sëñ Isaa. sëñ Isaa. bu ko defee da ngeen sawar ci moom lool. loolu de bu ngeen ko defee da ngeen sawar ci moom lool. waaye bu ngeen xoolee jëmm ji ngeen xamoon rek. waaye nag bu ngeen xoolee jëmmi sëñ Siidi rek. du ngeen def dara. kon na ngeen góorgóorlu. ci taalibe gi. bëggante. nangoo jaamu yàlla. nangoo liggéey. bañ a bew. ndax sëñ Isaa kat. ku bew lay wër. ku bew lay wër. nangu li nga yor. jox ko sa morom. te du la dimbali. te loolu ci gën a néew. te loolu kat moo ci gën a néew. mën na laa fóot. nga wopp. bay saxe. mu toog di la xool. loolu lépp. ci bewte lay doon. ak ñàkk a ragal yàlla. ak ñàkk a topp ndigalal si ki nga yaakaar. waaye sëñ Siidi mii ngeen yaakaar. waaye nag sëñ Siidi Mbeng mii ñu yaakaar. dee leen ko ñaanloo. nañu koy ñaanloo. ndax kilifa. bu ko yàlla jiitalee. am na lum ko sëf. ci yàllam gii nag. nee na cellam gii. ak tuutaay bi. bu leen ko jàppe. jàppe leen ko jëmmi maam ja rek. nañ ko jàppe jëmmi Cheikh Ibrahima Mbeng rek. te xam ne jëmmi Sëñ Isaa fi ne. te jàppe ko jëmmi Cheikh Isaa xam ne Cheikh Isaa fi ne. liggéeyu baayam a feeñ. moo feeñ. sëñ Cheikh mii topp ci ginnaawam. Sëriñ Cheikh Lagan Mbeng mii topp ci ginnaawam. moom cantuk boppam lañ koy beral. nee na ñoo ngi koy beral cantuk boppam. ndax fu ñu toll. ñun suñ jëmmi bopp. dañ koy waxtaane. ni mu toppe ci moom. ñu topp ci moom. ni mu toppee sëñ Siidi mii. ak ni mu ko jàppe. sëñ Siidi. wóoru sëñ Baara dañ koy waxtaan fu ñu toll. nee na mi ngi waat ci sëñ Baara ne dañ ciy waxtaan fu ñu toll. kon sëñ Cheikh. amal yaakaar de. yàlla bu sa yaakaar tas. yàlla na ko yàgg a taxaw. nee na yàlla na ko yàgg a taxaw. te bañ koo fakastal. yàlla na la sëñ daam wàllu. barke sëñ Isaa. barke Cheikh Isaa. ataaba bil mamaraka lawtaani baaxina sani mina seytaani badatu bismillahi wa rahmaani wa bi raymi maliki lasmaani
فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح بان لكل من له سلام أن امتداء المنتقى فلا وآيات ومدى وكتب أوى إليهم سوء البرايا والزمن نبينا الماء ما كل أذن حنا كما قبل منا وارم نجا يلاي ويا دملك أبو نجيري من نجا لمن أبو نجيري من نجا dara du fa am lu dul di réew mi ma jaar